bismil ilaahi
Hadi
ilala Serigne Cheikh Mbacké Lo ka baaxe góor yàlla la jàmbaar ci kër Serigne Touba la ilala Serigne Cheikh Mbacké Lo ka baaxe góor yàlla la jàmbaar ci kër Serigne Touba waaw ilala bayu Seex Xalil yaa ka baaxe góor yàlla nga jàmbaar ci kër Serigne Touba Seex Mbacké Lo ca yàlla la ilaha illallah bayu Serigne Xalil yaa ka baaxe góor yàlla nga jàmbaar ci kër Serigne Touba Seex Mbacké Lo ilala bayu Serigne Xalil yaa ka baaxe góor yàlla nga jàmbaar ci kër Serigne Touba Seex Mbacké Lo
Battale leen. battale bi lii la. battale bi lii la. ndax suñ mission. ndax mission bi. bi ñu yore. weesuwut lii. weesuwut lii kat. jiitu. doomu aadama yi topp. doomu aadama yi topp ci rek. ala kulli aal. ala kulli haal. léegi àddunay tukki. su ba àddunay tukki nag. day am. ndax yonent daan am. alayhi salaatu wa salaam. léegi nag amatul. léegi yonent jeex na. mursal nag faaw muy am. moom. mooy koo xamante ni. bii. faaw ngay wax. nit ñi di déglu. ndokk nag ba nga waree la nga wax la nga war a wax. ndokk nag ba nga dee wax la nga war a wax. ndax mu la mbooloo toppee. ndax bu la mbooloo toppee. boo ne woon tàbbi leen ca teen ba. kenn du ci am xel yaar. yàlla xam na ne am na ñoo dañuy daal di dem dugg ca teen ba. dañuy jàppante dugg ca teen ba. kon na la yàlla dimbali. la nga leen di digal. ba la nga leen di digal. bañ a doon ab gaañ. ngaañ. te rafet nañ ci njort. nag. ndax lii ñuy digle. ndax lii ñuy digle kat. te yàlla la jóge. ñëw ci yonente bi alayhi salaam. ñëw ci Serigne Touba. ba mu wàccee ba tey jii nag. ba ni mu wàcce ba ci ñun. kon nag loolu mooy digle lu baax. rek. di tere ab safaan. lu baax li nag moom. ñëpp yàgg nañ ko dégg moom. safaan nag. itam da ngeen moytu ba kenn du leen ko tere. ndax buñ leen jegi du leen ko tere. lu baax nag moom. weesuwut. looy def. bëgg ku la ca fekk. bu la ci ñi fekkee. nga bëgg keneen topp. bëgg ñu koy nettali. bëgg jotaay bu ñu toog di ko dégg. ñu fay la ko. nga ne alhamdulilah. mooy lu baax àdduna. mooy lu baax àllaaxira. li ngay def. di ko nëbbu. nag. ku la bett. nga ne ko suturaal ma. buñ ko day nettali. nga naan yaa ngi may sosal. buñ la ko fayoon. bu dee boola. nga wéqu bool. doo ko laal. bëgguma lii. lu bon a ngoog. kon nag mën nañ cee góorgóorlu. ndax ku ne xam na ko. la ngay def. xam ne boo tëddee sa ngegenaay. lii lu baax la. xam ne li nga def tey jii baax na moom. ñu bari xam nañ ko. la ngay def. boo tëddee sa ngegenaay. xam ne lii waroo ko def. xam ne lii moom baaxul moom. ñu bari xam nañ ko. ñun nag ndigal li mooy. jaamu yàlla. nangoo liggéey. maandu. fonk waajur yi. teg ci sëriñ bi. liggéey.
jëriñoo ko rek loolooy ndigal loolu rek mooy ndigal lañ nekk ca lañ nekk kon nag buñ ko defee da ngeen di noppalu noppal ñu ñun noppal leen ñoom ñii ndax boo déggee wolof naan géej goo gis jàmm fa nekk rek da ko waral ñoo ñaa jub rek waaye dëng-dëng bu am danañ ko yëg ñëpp ko yëg ndax da nga dem ba mu tëla ne nañ ci boole sëriñ jàpp ne sëriñ bi loxoom dana gudd ba mën a gudd ba jot foo jutul li kon nag bu ngeen dee régler seen bopp laata sëriñ bi ak ñëw bu ñëwee fekk leen ci li ngeen war a nekk fekk leen ca lam nekk fekk leen ca la mu nekkoon kon jërëjëf alhamdulilah kon nag jërëjëf loolu rek ngeen ñuy dimbali loolu rek ngeen leen dimbali ñu ngi leen di ñaanal suñu borom ay technique ci yoon suñu borom teg leen ci aw yoon ndax la ngay def mu dee la jariñ suñu borom la ko jox bu narul bu doon lërta fay gisu leen xam ne lañ ñëwoon dara wàññi ko ak jot a ñàkk wala leneen am waaye lañ ñëwoon dara deñ te du mos a deñ ndax lii ñu ànde àjjana la ñuy toogaat di ko seet moom lañ fas yéene naan ko yàlla mi ko am yàlla nañu ko defal te buñ ko defee danañ ko am ndax mbooleem li lay dimbali àdduna la ca ëpp moo lay dimbali àllaa ndax suñ borom bu nee jubleen moo lay texe moo lay tax a boo jubee ci àdduna noppalu doo dégg kuy woote ba ne man lay woo wala gendarmerie dugg ci dégg bi nga ne sama kër la jëm si wala ñu naan diwa nga ne nga naan li ma def leneen li it la lay yóbbu feneen fii yàlla ci yàlla musali fii lay commencé ndax da ngay jël yëfi jàmbur wala nga dóoral jàmbur wala nga dugg ci loo war a dugg te jub sawara ba ca kaso lay commencé fii àdduna nga dem ak moom sawara yàlla nañ ci yàlla musal la lay dugal ca kaso ba boo ko bëggut moo lay dugal safara moo koy dugal safara yàlla na ci yàlla musal sëñ Fallou waaja daa ñëw di ko laaj ne ko cigarette ndax day lakk nit wala day yóbbu nit sawara mu ne ko yor nga ca benn mu ne ko waaw mu ne ko anamu mu ne ko mi ngi nii mu ne ko génneel mu génne mu ne ko taalal mu taalal mu ne ko defal ni ngay def maanaam toxal waa ji di tux sëñ bi toog muy tux ba yàlla dogal ni mu war a tux jeex mu ne ko sëñ bi de la ma waroon a tux jeex na mu ne ko continuer muy continuer muy tux muy ñëw mu sës ci loxo bi mu ne ko sëñ bi mi ngi mën a ko tuxal rek muy tux ba mu kii mën a ko sëñ bi bu ma bàyyiwul damay lakk mën a ko yaatoon sa bopp kon noonu la am na yoon woo xam ne ku ca tege boo wàcc da nga àgg ci dëkk kon nag góorgóorlu leen nga xam li ngeen di def te xam fi ngeen jëm ak moom te dimbali ñu ndax du bis bu ne ngeen ñuy gis tey di bis bi ñuy mën a ñëw waaye nag mbir war na sa kilifa heure bu teewee jox la yóbbal boo xam ne boo toogoon fukki at man di ca dund googa la ko waral mooy benn baat sëñ Xalil da koy wax nga téye ko fukki at di ca jariñu sa bopp ak sa njaboot ak sa digganteeg suñ borom ak sa digganteeg nit ñi loolu rek lañ ci jublu loola nag li tax ñu ko wax amul benn jafe-jafe buñ fi gis benn dëgg-dëgg buñ fi gis waaye nag saytaane léegi daa bari doole waaye fam sañcoon fa la yàlla sañc yàllaa ko njëkk a sañc kon ku féeteeg yàlla saytaan du la mën a dara kon nag jërëjëf déwénati na yàlla dëgëral taxawaay yi wéral yaram yi da ngeen góorgóorlu nag góorgóorlu gi nag li may ciy wax jigéen ñi ak gone yi yéenay jur doom yi lu ca ne yéen a ko ci def gone yi mag ñaa ngi nii ñi ngi jeexal loolu gunge ba ca kanam yéen a ci topp ki doon mag démb moo doon ngone sëñ Cheikh Lo ngeen daan gis gisatu leen ko ngeen sëñ Cheikh Mbacke gisatu leen ko yéen a gis xaleel am na jamono yoo xam ne sëñ Cheikh Lo di ñëw fii maa nga yor samay fowukaay di fo tey jii maa toog fii nekk mag di wax ngeen lay dégg kon gone yi doon mag loolu nag ngeen góorgóorlu xam ne mbir mi du lu ñuy maye lu ñuy jaay la bu sëñ bi wootee nga ne gaa yi dem nañ jëruñ may dem bu ñëpp defoon na yow sëñ ba gaa yi du bu sëñ bi laajee gaa yi danañ ko joxe bu ñëpp defoon na yow sëñ ba du dajale dara te li ñuy dajale nii li ñuy dundee li ñuy sol li ñuy lekk li ñuy naan li ñuy dëkk ñoo suñu njaboot ñoo koy lijjanti suñu bopp lii ngeen di joxe am ndénkaan la ak bëgg bu ëllëgee ñun
summee suñ mbubb sol buñ sumee suñ mbubb sol yéen nga ne sëñ Xalil laa yaakaaroon nga ne sëñ Xalil laa yaakaaroon moom laa yaakaaroon mbubb moom laa yaakaaroon ma ne la man nga yaakaaroon mu ne man nga yaakaaroon demal wékki sol demal wékki nga ne sol sëñ Xalil alhamdulilah alhamdulilah lii ma taxoon ma topp lii taxoon ma waaye bu ma nee andi mbubb waaye mu ne indi mbubb wut mbubb sol wut mbubb sol ma sol mbubb mu sol mbubb wala ma wékk mbubb wala mu wékk nga ne sëñ mbubb Xalil wékk ne jurul may wékk sëñ Xalil wékk na jar ma sama mbubb mi kat bu ma ko su wékkee dama koy sol mbubbam mi bu ëllëgee moom fam koy moo koy sol du ma ko solal kenn du ko solal ndax bu ma ko solalee kenn daf yar mu neen solalee kenn kon ku ne ne wut sa mbubb kon mbubb gi ne moo di liggéey yéen jigéen ñi nag monsieur Ndoli mooy am société bu ko ñaar seqee te lu te sikku ñu jiñ ko benn waaye Ndiaye ma am li ma ciy wax mooy jëf ku ne boppam la koy jëfal waaye ak fan koy def ak nañ koy jëfee te koy jëfal man ngay jëf di ko defal sa bopp jëfe ko foofu aussi jëfe waaye jëf yii ngeen jëf jëf yi saytu ñun xott si kan waaye yow mii jàng nga bëgg a jàng yaay indi sa tiire dafa ci tiire buy jëf muy tiire
itam te du jeex da koy joxe déewu ko dara te fa muy defee kenn fekk du ko fekke mu jox la ci lu doy sëkk bu noppee nag mu sàmm mu aar mu musal lépp luñ ci jëfit te jaamu ko ci bu mu ko lekkee mu nangu nu loolee te du jubóog suñuy dëkkandoog suñuy bokk ak sunu njaboot saa borom xëy na ci boppam na moom yi te lépp lu mu jëf mu nangu nu ko te fulal na ko ndax mën na ko bi loolu wéyee mooy bis bii moom bis la boo xam ne bisum ñëpp waaye bisum Ngabo waaye bisum sëñ Cheikh Lo Ngabo mu daan koo dox di ci yëngu maamu di ci yëngu ba mu fi jógee sëñ Cheikh Mbacke Lo ne ko ñëpp rek ànd ko nun ñu leen fi fekk ni yéen fi daan fekkee itam dara soppi ko xanaa daa dolli bu kay ndax pas-pas ba ak yëg ga ak jàpp ga ak ñi aju ci moom ngëm ga lépp dafa yokk ca buntu ba nag di sëñ Mot seen sëñ Abdul Kadir mi ak Basiiru Jóob mi ci jigéen ñi soxna Roqaya ñoom ñëpp taxawaay yi ñaan taxaw dañ ko yokk waaye wàññiwuñ ko ndax dal bi yar bi ngëm gi jàpp gi loolu yi nag rek moo nekk ci àdduna dëkk boo fa gis mu dox wala dëkkub diine boo gis mu dox kilifa ga fa bàyyi ko dafa bàyyi ñu baax rek muy doxal loolee muy yokk kër diine yépp fi mu agsi léegi ba fa seen borom ña ko sosoon nekkee fii melutoon noonu xam naa ne ñoom sax xam nañ lu bari ci baatin waaye jàpp woon ñu woon ne dana agsi fii ndax Seex Bamba bi muy sàcculu Tuubaa di fi yeble ñu di ko gor ñuy wax seemu ñu Seex Rafaal ak dënub gaynde jàpp ñu woon ne dana mel nii léegi si moom mbaa ñu bari jàpp ñu ko moom nag dara mu ko ci woon woote demee Tiwaawan itam gisee si di asmaa di gàddaayee Waalo jaar Ndar jaar Xarxuus ñëw foofu yi ci jumaa jooji di ko jiite ajjuma di leen jàngal lislaam am na ca mag ñu jàppoon ne du mel nii mais moom ñëpp fa daje nag sax ndax da def croisement boo demee tey ji kër Baay Ñas noonu yi Sidi Ibrahima ba muy sañcee foofu yi jàpp ñu woon ne dana agsi fii kon nag fii itam noonu yi rek ndax melutoon nii ci njëlbeen dama ne fi sëñ Ibra Lo di ñëw melutoon nii moom bi fi sëñ Cheikh Ngabo di ñëw melutoon nii biñ fii tàmbalee ñëw nun ñii melutoon nii baag si fii léegi daaray arab yaa ngi fekk yooyu alxuraan yépp ñëpp jàng lépp a ngi fi daal léegi ñii fi nekk te di suñu bokki chrétien itam ñu déggoog ñoom loolu ndax bu ñu ànd ak sëriñ bi ñëw fii dañ fi ñëw siyaare ko di ko jox àddee loolu nag ak déggoo rek ko war déggoo nag mooy yëf yi moom ndax kër sax bu ko waroon sampee te déggoo te waa kër gi ci coono lay dëkk ndax day ñàkk alalam ñu di ko lépp te fa toll di leen lijjanti kon déggoo rek a yëf yi sam sera Fall nag moom la topp man sëñ Bamba déggoo rek nu boole ndax man santuma Mbàkke santuma Buso Fall laa dëkk di ceddo dëkk ci ñabi ak wàq ak Balanguer ak njare Dakar ak njare xolno njare seer ñëw ànd ak moom fii waaye nu déggoo na daa ne déggoo na doom moo cëre ci pour ñu ne ko Fall lu cëre ci pour mu ne ñebbe ji woo joo xam ne dañ koo sox foofu ko sebet ko wal ko mooñ ko tay ko def ko cëre mais bu ñu noppee jëlaat baa sëb sëb togg ko ba mu ñor def cere ja war ne jigéen ñi xam nañ ko boo laajtee cere ji gannaaw ba nga ko simee boo ko ci ne waawal cere ji ne baase bi ana kii mu ne ko mën a yow loolu mooy déggoo kon yàlla na saa borom defal ak te nu yàgg fi ci wér te yéen ñëpp ku ne ñaanal saa waa ji di doom ci man waaye di sëriñ mu gën fee yàgg ci wér ki rakkam ñu ànd ak moom ndax loolooy suñu ndam bu ko defee dañuy lijjanti suñu àdduna ak suñu taalibe ak suñu diine ndax jàmm ci lépp ne bi ñu ko laajee ku baax ki njaari ne ko am na lu gën jàmm mu ne gisuñu ko fii gisuñu ko fa nu jëm mu yem a fi am
ndax looy am rek jàmm la ko def ndax fi mu nekk ak xaaxam dong wala dégg ku ne sa tànk te dañu bu guddee ba ñëpp yi nelaw yow doo nelaw loolu yëpp jàmm la ko xaj moo tax yàlla sa borom defal jàmm yàggal nu fi wéral nu jubal nu yàggal ko fi moom mu yàggal nu itam ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bii ñu fi bàyyee te gën cee am ndam bi ñu ñëw nag ñoo ngi ànd ak suñu Babacar Ndiaye suñu magum daal bi ak suñu Modou Gadiaga bàyyi Cheikh Lo nii di ak sëñ Khalid nii ak Cheikh Abdoul Karim nii buñ fi daan ñëw ak sëñ bi moo ñuy jubantil ñëpp jàpp ne dañoo wutul safoor rek fekk booba ci yëf yi la waaye noonu la yoon yi moom noonu yi ma la wax rek ku fi ami tànk da ngay dox boo doxut sëppante ba ca sa kër bu jógee dook daf lay romb yi dem waaw ci laa bokk teewu cee jëf dama daan def am loo xam ne lii bu ma demee fi baral bu ñu tuddee sëñ Cheikh Lo Ngabou bu ma joxee ñoo ñëw di ko wax sëñ Cheikh Mbacké bariwul jaww yi ñu ko defee dañuy xaar lu ñeen jox bu ni sëñ Jaga dafa bañ nga daloon saay-saay boobu dal ko rek ci lii seetaan dong lu ko dal moo ko teg seetaan nag ñeetaan kon nag na ne góorgóorlu bu baax déggoog suñuy dëkkandoo ak suñuy bokk nangoo sonn te doy loo lañ cay am te sax ci jaamu yàlla te yéene ñëpp jàmm ndax yàlla sama borom sàkku ñëpp ngir ñu am jàmm waaye yow mi taxaw fii yéene ñëpp jàmm yow jàmm rek nga am kon nag ñu fas yéene déglu kàddu yi ndax naaj tàng wër gi ñoo la gis ni xaw naa tàng ndax nawet bii jub te nit ñi yittee bari na ndax moom mi am na lu mu war a defi suba it am na lu mu war a def ak gannaaw suba waaw Mouhamadou Bathily alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu ñëpp di ko dalee ci sëñ Ibrahima Khalil Lo bi nga xamante ni ci kaw suuf mooy sunu wasila di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool moom ak wér mu ànd ko ki rakkam ak magi taalibe yi nga xam ne moom la àndal ñu yàgg ci waaru sëñ Tuubaa yi sunu xel gën naa dal sunu xol yi set na lool ba lekk sax mënuñu ko waaye ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax te ndimbal da nga xamante ni lañu sëñ Cheikh Lo dimbalee sëñ Cheikh Mbacké Lo ñëw gën koo fëtali ñu war koo matale sëñ Ibrahima Lo bi kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaanal sëñ Kader mii nga xamante ni jotaay bii moo ko waral suñu borom gën koo guddal fan yi lool mu ànd ak wër ba lépp lu mën naal ci liggéey sëñ bi mu ànd ko njaboot bi ak waa dëkk bi yëpp ndax it bu may nopp di ko wax sama buntu ji kër sëñ Cheikh Lo sëñ Cheikh mii mu tudd sëñ Cheikh di doomam doomu sëñ Kader mii ak Roxaya ñooy sama buntu ci kër sëñ Cheikh Lo ak lu sëriñ bi wooyee turandoom ca ngaaw atam laa ñëw mu boole maa ngi Roxaya nii ma leewu sëñ Cheikh nii ci samay loxo ñu yëg ca liggéey boobee at moomee jamono yoo dama doon toog si kër Samba Sène nii ñëwoon fii anamu ñuy ànd ak doomam bu ñu tuddoo sëñ Cheikh moom ak Baye Moustapha ñu yàlla ko saa borom yokk leeral ñoo ma gunge ba ci sëñ Cheikh ñu fekk sama waa ji alaaji rakk ñoom Baye Cheikh bi keroog la ma sëñ Cheikh ñaanal sépp jox mi ci sama bopp mel ni koy sécurité ci boppam am dog lu ma jox loo xamante ba tey jii maa ngi koy jëfandikoo ba lépp loo xamante ni caaxaan ak yu mu mënoon doon suñu borom moom bi mu naw ko ci moom ba mu gën a ci kon loolee maa ngi koy seere fii doon naa koy wax itam bu loolu amee itam daayira bi nga xamante ni moom laa fi nekkoon ak soxna yi ci dëkk bi ñoo si kër fii ci penc mi te loolu la sëñ Kader xoole woon ne man ñi kat doy naa ko ci ba mu ànd ak soxnaam yóbbu doomam bi ci sëñ bi ba ma demee ba sëñ bi gëmul ma ci loola ci la keroog laa jébal si Cheikh Lo yéen a ca ba mu wàcc fekk na mu joxoon ma sëñ Cheikh Mbacké Lo ma ñëw fi sama bàyyi góor bii moo tax ma am yow sama njëwriñ nga góor a jiw bii dafa tut moom sama bàyyi ñoo bokk tut moo tax bàyyi góor laa koy woy ñu ne ci keppaaru sëñ Cheikh Mbacké Lo bu màggal bi jotee fa la ñu nekk di yëngu ba sëñ Cheikh Lo joxuñu sëñ Cheikh Mbacké Lo ñu ànd ak moom man ñuy def nag mu def ma comme doomam xam nga doomam xam rakam yàlla na ma suñu borom feel du ci zahir du ci baatin du ci zahir du ci baatin fee bu nekk nii dafa day gisee ma billahi lazi laa ilaaha illa huwa kon moo tax ma ne alhamdulilah rabbil aalamiin
bi yàlla dogalee itam sëñ Ibrahima mi ñëw mu doy ñu sëpp ndax xamoon nañ ko ak sëñ bi ak rakam yi yëpp mu doy ñu sëpp ndax man nii nga ma gis nii dama koy wax gars yi kuy itam sëriñ doo ko xool boo xoolee sëñ bi bu doy la sëriñ ba ko fa ut sëriñ bu la ñu bu la doy sëriñ bu la mënta jëriñ fii ci àdduna naan la dinaa la dem la yemal xiyam sëriñ boobu da lay nax sëriñ bu ñu féetoo di la woo di la laaj ay addiya nga koy jox te du la digal ni defal lii bàyyi lii sëriñ boobee dafay jëriñoo ci keppaar yi nga xamante ni ci la faussé ci yoonu murid ci kër sëñ Cheikh Lo sëñ Xaadim Lo bi def fi seen mën avancé saa yu dajee ci kër sëñ Tuubaa bu gaa yi di wax sëñ na nga ma leen ajanaay looyal laa soxla ajana bi waa looyal yi ajana boobu laa bëgg a toog ak ñoom dëgg bu fi itam ñëpp xam nañu taalibe sëñ Cheikh Lo fu ma toog dama koy def maa ngi ciy sant nag ñii ma dëkkal mooy góor ñi muy jigéen muy xale yu góor yi muy mag yi sant naa leen bu baax ndax doyloo bi ma doyloo ba jiital ma ci daayira bi loolu dinaa ko fëtali ci ñoom man damaa am xaal yoma mer lool waaye nag sama lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa te teewul ñoom dañ may comprendre di ci ànd ak man kon itam ñoom ñi nga xam ne ñoom la nekkal muy xale yu góor yi ak jigéen ñi ak góor ñi maa ngi leen sant bu baax ci ànd boobu ñu ànd di liggéey Sëñ Tuubaa waaye nag ni waat naa ci rasulullahi teg ko ci bayru doo ko ci fii ñu dem doo ko ci ba fa ñuy fekk sëñ Cheikh Lo ci àddina biñ dee xasi la ilaha lii mën naa ko wax te du ma ko teg ko ci sax doo ko ci boo dem ci leneen it ñu balaat leneen ba keroog ñu xool boo ngay defal leneen waaye ñun de suñu xel tam moo baax sëñ Gader yàlla na ngi fekk loolu te wër yàlla na ngi yàgg loolu te wër nee nañu mag mat naa ba ci réew waaye mag ju baax mag yoo xamante ne ni lépp lu ñuy yëngu ci biir l'islam bi def ni mu nga ca du ci jàkka du ci jumaa ja du ci école arabe bi fu fa wootee moom mi mën naa ne presque moom moo ci ëpp ay at mooy ñëw bu soobee ñu ko seet yàlla tey dox ak tànkam ba ñëw ci école arabe lépp lu ñuy doxal mu ngi ciy xelal di wax kon yàlla na fi yàlla yàggal du ma waxal lépp dara loo xamante def ko ci yàlla boo ko defatal du ma ko waxee sama nijaay la sama mag la sama lépp la kon itam soxnaam si di roxee loolu wax nañ ko sama diggante ak moom ci daay rek waaye loolu xoolu dafa jàppoon sama yaay comme yaay saa yu toogoon fii bu xaw am dara te teelay ñëw ci sama yaay wax sama yaay ne ko defal nii def nii mën a benn des ba jàpp moom jàmm ma am doom bu jigéen tuddee ko takk sama ñaareel bi jox ko njëkk na mu ngi nay toog soxna saa ngay toog kon itam nag foofu lañ nekk liggéey Sëñ Tuubaa lañ nekk leneen ñi taluñu ci àdduna man soxla ma compte bancaire soxla ma ay milliards liggéey Sëñ Tuubaa ma ñor la ma soxla woon ci àdduna suñu borom may na ma ko dafa am lu ma déwéntoo na sama borom defal na ma ko ma gis ci sama bopp leneen moo fi deseeti mooy ma télévision bi da muy gis sama borom ànd fekk say soxla ci àjjana man loolu ma yitteel leneen yitteelu ay xalifa ak seex ak yitteelu ma ndax bu seex yeeg am na fu ma fa suñu borom alal war na ma fa xam du ma fa mën kon sëñ bi na sa xel daal ñu ngi ànd ak yow comme na ñëwoon ak sa waay bu góor te zahir ak baatin yow la ñu doyloo nag adduna ak alaxira ak waa daayira bi yëpp ndax damay wax ci seen kàddu su wax ji bëree mën naa dem ba xaw ko li saxal waaye xaal lay waxee ak mbégte ñu bés bi toll ak cant bu baax bés bi it yokku na bu baax macha allah yal na yàgg yal na yàgg képp ku fi ñëw ci tawat yal na ko suñu borom saafara lépp lu ko waaye mébét yal na ko suñu borom defal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Ndondol ak fépp nekk ay chef de village ci dëkk bi yal na leen suñu borom fay ndax gis nga bañ nekkee ci tournée boo sonn ñu toog rek di xaar ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan suñu borom dafa leen gudd fan fa ngeen nekk suñu borom gën leen jàppale ci njaboot ba lépp lu ngeen noonu bu ci benn ay bi jërë ngeen jëf maa ngi jëf ci kàddu yi ma jox seen kàddu. ñu ngi lay nuyu di la wax dangay ci jàmm comme ni ko sëñ bi waxee rek suñu xel dal na suñu xol sedd na ndax dafa mel ni li fi newoon jógu fi bu ñu gisul sëñ Cheikh te gis na mel na ni li fi nekkoon jógu fi kon jërëjëf di nuyu mbooloo mi di
teg loxo nuyoo bi nag ci loxo sëñ Kader nii. Kader yàlla dogal na chef de village yi ci commune Ndondol mooy seen président la tax ñu fal ko nag mooy lii mbokkam mi wax ndax sax xañ ne kii du mbokkam kii dëkkandool ñun ñii ñoo di ay mbokkam te buñ ne diw baax na dañu naan ndax mbokk yaa ko wax xam nañ ci moom yaatu lewet rafet xalaat kooku nag ku mu jiite rek ah am nga njiitu mat sëkk kon ñi ngi koy gërëm ci kanam mbokkam ñi ngi koy sant ci karam sëriñam xamal ne yàqaluñu dara ci suñu liggéey ñun nag ñoo koy jàppale ah ñu nekk ay ndawam bu mënta dem bu ñu yónnee ñu dem ah bu ñu def loo ñu jëf kon ñu ngi koy sant bu baax a baax sant boo xam ne nii nag maa ngi koy def ci turu chef du village yëpp parce que tuuti ñëw dëkk bi gis ngeen ni mu demee dafa bari xew am na ñu ñëwoon sax mais dañu toog ba kii comme am na feneen fi ñu waroon a def ñu dem waaye ah ni ñu ko bëggee woon moo di lii commune bi yëpp ànd ak waa mairie bi ñëw mairie bi ñu fay nekk maire nekku fa waaye adjoint mi ngi doon dem benn réunion looloo tey ñu ànd ak moom waaye daal ci gàttal daal moo di ñëw nañ ci tuuru commune bi yëpp ci turu chef du village yëpp ah di ko sant di ko gërëm ci kanam sëriñam ci kanami mbokkam ah ñu ngi nuyu ñëpp bismillah seytaan rajim bismillah jërëjëf. mu ànd ak moom ba mu boole nag doomam du selli ja muy ñëw fii ba yàlla atte dogal mu dogal la muy dogal ba mu ko dogal itam wax dëgg jàqoon nañu lool tiitoon nañu lool ndax foogoon nañu ne ah dootuñu am ku mel ni sëñ bi waaye li ngeen wax sàng rek di ngër daanoo ngër taxaw ah ñu rafet ci njortu lool nag ma di leen ñaan yéen mbooloo mi yëpp ngeen ñaanal ma ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. yal na fi yàgg te ànd ak wér. yéen mbooloo mi yëpp ñu maa leen koy ñaan ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fi may jëmee nag damay jëm ci samay dëkkandoo la ndax bés bii bu melee nii nag ñoo ma tax ñoo ma def waaye bu man nii dong mun ma lii fi nekk baas beeg rajo yeeg liñ fi taxiw loolu lépp ñoom ñii la man fa ma toog laa toog xam ngeen ne ku ma gis xam na dootu man Kader bu ma doon 3 it léegi benn bee fi des waaw kon ñoom kon yi maa ngi leen sant di leen gërëm bas yaag góor yi nag ñëpp ma limee damay juuma kon jërë ngeen jëf et Isma gis nañu seen taxawaay yéen itam kenn gënu leen a bëgg kër seen Cheikh Lo ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen xale yi ci dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant dëkk bi nag fi mu nekk mag ñi daanaka seen doole jeex na seen xam-xam jeex na yéen a fi des ah gis ngeen ko ni ko sëñ bi defee parce que ma bàyyi tegoon tànkam laa bëgg a teg sama tànk boobu ba ma teg fu ko raw yéen itam bu leen sëñ bi gën a mën a waaxu fu mu teg rek na ngeen ko fa teg di ko fekk Ngaabu di ko fekk Touba nan ko daan defee man ni ba may dem Touba booba lu mat juróomi toog a jóge fii dem Touba ci kanamu Baye Aliou Sow ak Baye góor gi Diouf ci seen tàng yaa doon tëdd di nelaw foofa booba laa doon tëdd di nelaw doon xale bu tuuti foofu mën naan sax jubóobu ma penku may ànd ak ñoom rek di ànd ak ñoom ba sëñ bi ràññi ma kon yéen itam ba ma tegoon sama tànk ba waa kër sëñ Cheikh Lo yëpp ràññi ma ba bés bii te ñu jox ma ko waaye teg leen ko fa seen tànk maa ngeen teg fu ko raw te am naa ci yaakaar nag maa toog ba sëñ bi ne la yéen ñëpp a def délégation Baye Kader mbaa di nga mën a dem ma ne bu may raam it dinaa jéem a dem bu may raam it dinaa jéem a dem jëmm jële ñuy wax Aliou anamu daal di yónnee daal di indi oto ne ma Baye Kader di nga mën a dem ndax sama oto gi nii maa ciy def gaz wala laajuma kenn dërëm ma daal di yónnee sëñ Mor seet te ko am na loolu nga yóbbu ka ndax mënu nuy baagante te sama oto bii neex na dem Touba kon nag Aliou jox na la oto moo nu yóbbu moo nu indiwaat te joxuma ko dërëm kon yow tam Thiaw yàlla na ko yàgg ci ànd ak yow ndax yàlla dina ko jox alal nag mu di ca Touba wala mu di ca def leneen du ca def lu baax waaye yow yaa ngi def lu baax kon jërë ngeen jëf kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm nag it jigéen ñi dale ko ci waa kër gi ak dëkk bi yëpp gis ngeen jigéen ñi fi ñu toog am na ci gox fii waaye ñoom ñëpp dañ koo bàyyi ne sëñ bi daal fii la ñuy toog ba mu ñibbi soog a mën a dem
kon yéen itam yal na ngeen fi yàgg ci ànd ak wér doom yi ngeen di boot yal nañu barkeel maa ngi ñaan dëkk bi daal jàmm ak salaam rek te keroog bu ma dëddoo sëñ bii ñëw jullee ma maa ngi koy ñaan maa ngi koy ñaan waaw maa ngi koy ñaan suñu borom nag waaw maa ngi koy ñaan yàlla de maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sëñ Diop rajo fii seen ñu ngi lay sant di la gërëm yow da ngay yàkkamti bés bii ba keroog bi sëñ bi ne la wee nga ne ah daa am fu may jëm waaye kon carrière damay ànd ak yéen ci oto bi ba dem ba siyaari sëñ bi waaw yàlla tey tax na tey ngeen gisee kon ñëw it Diop jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm ak waa rajo Fissel yëpp maa ngi gërëm waa rajo Fissel yëpp ndax mënu maa wax te waxuma waa rajo Fissel moom Ousmane Male wóor na ko tey bi nga xamee ne dañoo publicité bés bi ña fa woote ñoom ñëpp di ma gërëm bëgg a ñëw ci bés bii bari na lool kon Ousmane boo demee na nga leen wax ne kat rek ngeen gërëm di leen sant sëñ Modou Sène dama koy beral ngërëmal boppam mag la kilifa la mën naa yuqamtu ko waaye yuqamtu ko wut kilifa la mag la te tool ya wat naa ne kenn mënu ko ca toolu alarba ba tey ba fii tey mu di ko teg ci oto bi di ko yóbbu ci moom la waaw ndax daf may soññu rek damay soññu rek ci addiya ji kon nag sëñ Modou yow itam yal na fi yàgg te ànd ak wér ñu ko koy ñaanal ni ngeen ko xamee nag rek bés bi bu jotatee rek waaye maa ngi leen koy ñaan ku ci amati ngénte wala ceeb bu ko def ci bés bi ndax lënt na ci lu baree bari ñu ñaan bés bi daal nu beral ko bés bi rek bu jotatee ñun ñëpp nu daje fi kenn bañ cee jàpp xew kenn bañ cee jàpp ngénte loolu daal maa ngi leen koy ñaan ndax gis ngeen ko bërëb bi war naa fees dell waaye ñële nga fële ñeen ñi bëgg a ñëw ñeen ñi yóbbante te wax dëgg yóbbante gal nga gut làmp nag bu tax ñeen dëkk bi fees dell waaw loolu daal maa ngi leen koy ñaan ci darajaay yóbbante bi sëñ bi kontaan naa foofu rek laay mën a yem ba beneen yoon jërë ngeen jëf sëñ Xalil dem nañ fi yàgg ci ànd ak kontaan naa bu baax jërë ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ci sëñ Ibrahima Khalil boobu ñu toog waral jotaay bi tey di jotaay boo xam ne yàlla sunu borom moo dogaloon sunu kilifa bu baax bi suñu sëriñ Cheikh Mbacke Lo daa ko jotaayoo fii di bokk yi taalibe bi suñu borom nag mooy dogal dafa ñu nekk ci daaru Bunyaar di béréb boo xamante ne bii ne kenn saxu ndax yàlla suñu borom ci boppam moo ñu fi indi waaye moo ñu fi jëlee waaye bind boobu ñu bind li ñu jiital mooy jëlee ko ba xalaxal ñoo ko war a yàlla wax ci alquran al karim suñu jàmbaar bi nga xam ne nag yàlla suñu borom dogal na ma daan toog jotaay bii tey ñu ko Cheikh Mbacke Lo ñaan ñu ngi ko ñaanal yàlla suñu borom yokk ay leeram dafa suñu ci barke seen Tuubaa daal di maam di baax di Cheikh Ibrahima Lo kàddu nga du gudd ndax lu ko bët war a wax lépp rek daanaka waxees na ko dafa am kàddu bu ëpp solo suñuy kàddu ñëpp di ko xaar ñu bàyyi ko ci jëmm ji nga xam ne mooy moom la ñu ànd muy suñu jëwri ci kër gi di sëy Ibrahima Khalil yi toog tuuti nag loolu laa ci dolli ak soññe rek kay dem soññe bi nag ñu ngi man moom ci suñu mbokk taalibe yi ñu soññaat suñu bopp bu baax a baax gën a takkaat suñuy laxasaay yi soññe bi nag na ma ko daan waxee rek laa koy waxewaat sama bopp laa koy commencé ndax moom lay fenn fu ci nekk ku mu wóoru jotaayam biiru bés bu demee ak léegi fu mu toog kenn ku ne dégg ngay kàddu fu mu toog lay wax lenn rek la su ko wax ci suñu jëm waaye ñun tamit dañu ko waxoon rek loolu rek la ñu ànd moo war a jotaay bii tamit ak ànd bi ñu ànd
ak ñoom kooku xam ne kon ñun am nañ tawfeex suñu borom defalee tawfeex boobu ba léegi loolu lu dox suñu Cheikh Mbacke ñëw di ko ànd ak moom ba suñu borom dogal li mu dogal sëriñ xale ñëw tey jii yoon bii di yoonu mu njëkk ci bis bu wàccee ci dox bi muy dox mu xool loolee tàmm suñu jëm ñu ànd ak moom kon moom la waral loola mooy ma ngay saytu kóllëre ga ba weesu na li mu seq man ak moom waaye ca maam ya la ko commencé ko ci kóllëre bu kenn ku ne xam na ne wax dëgg yàlla am li yàlla suñu borom waaye mooy di laa dégg nga laa doon kaanal masuul kon mu ngi leen di seeral ñoom taxawaay boobu rek la ñu am ci jëmm ji moom lañ koy xoolee mooy sëriñ Cheikh Mbacke Lo su ko xoolee njaboot ko jàpp ko ko nag loolu mooy suñu ànd ak moom moo tamit mu noonu la mu xam lu mu jàpp la xamul cër bu mu war a jox rek doxee suñu ko dara manqué ci moom li may sàkk daal mooy kenn ku ci nekk da nga am dina am pas-pas mu gën a takk te xam ne sëriñ bi li mu fi bàyyee muy sëñ Cheikh Mbacke dañuy ànd ak moom dëgg la wut waaye nag tey jii ci la bokk ndax ñëpp bu fekkee da nga ànd ak moom te mu bëgg ci yow bala ngay xam li ngay wax dëgg la dalaa wan gannaaw kon ñun sëriñ bi lan doon jëf ci ñoom rek tey jii lañ ko mën a gën a jëf suñu dëgg la si ñoom bu fekkee di jëfu gis tal wala leneen nag tey jii lañ war a gën a ànd ak moom te xam ne bàyyi nañu fi lu mat ku mat a ànd mooy njaboot bu ñu fi bàyyi seen xale yi nekk ci boppam kon loolu ak sant yàlla la kàddu foofu rek lañ ko yemal di sàkku daal ñu ñaanal ko yàlla suñu borom kattanal ko mu wéral ko te lépp loo xamante ne bii lu doonoon mëbatul Sëriñ Cheikh Mbacke la suñu borom defal ko tawfeex yi nga mën koo àggale def naari boppam kon ànd lépp ak moom ci barke sëriñ bi di sant rakkam yu baax ñi nga xam ne moom la bokkal Sëriñ Cheikh Mbacke rakkam yoo xam ne mu suuf ci moom la li olof di wax rakkam suuf ci moom te rek pour di ko dala ci bàyyi Cheikh mu toog Abdou Karim yi si Abdou Salaam ñoom ñëpp kenn ku ci ne cër bi nga war a jox suñu xale joxoo loolu noonu lañ ko seeral xam ngeen ci dara fekkatuñu ko ci dara xooluñu benn lu may ak taalibe rek lañ koy wax kon nag kenn rek am solo te jamono ji ne kenn ku ne xam na ne ku yàlla defal tawfeex doon nga am njaboot sant ko yàlla ndax da nga di dana am njaboot ba pare bëgg ñu mel ñu ca dund mel wala ñu war laa topp ca dund la topp moom nag loolu suñu borom defal na ko waaye nag lépp dañ ko jëndawaat ci sëriñ bi rek lépp liggéey Sëriñ Cheikh Mbacke loolu kon loolu ñun jublu nañu ñun ñii ndax bu ñu mënoon noonu leneen kat ñun ñii nga xamante ne bii dañoo àndal moom ca faral am fu leen fare war ñoo jaaxal waaye nag ndox am defee ñu mën kon nag alhamdulilah rabbil alamin jërë ngeen jëf bàyyi Cheikh sant naa leen gërëm naa leen maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax te di leen wax nii rek la ñun ñëpp góorgóorlu kon xam ne daal li ñu am daal wurus la wurus bi nag mooy jëmm ji yi toog mooy Cheikh Ibrahima xam nii kon nag nañ ci am farlu nañ ko toppatoo nan def suñu kéem kattan lu nan ak lu loolu nag sama jëmm ji daa koy commencé ndax man la ma jaayante woon ci sëriñ bi mooy ak taalibe rek laa jaayante woon ci moom ba keroog mu ko fekk loolu laay doxal loolu la moom laa yeesal jëmmam ba moom laa ànd ak moom xooluma jëmm sëñ Cheikh suñu xale mu toog jëmm sëñ Cheikh Mbacke laa gis ci moom sëñ Ndiaga. waaw. Ndiaga yaak Baba. ba yéene yëpp àgg. te yéene yëpp àgg rek. sëñ Kader. sëñ Kader yow itam. jërëjëf jërëjëfati. yow mi waral yëf yi. yow mi waral yëf yi. ak ñi ko ànd. ak ñi ko àndal yëpp rek. sëñ ma seen. boo limee juum boo lumee jiin wala du mat. waaye kenn desul. waaye kenn desul. kontaan nañ. kontaan nañ baax. sëñ Bass jërëjëf. mais sëñ Bachir Diop yow itam jërëjëf. waaye rafet na ci taxawaay bi rafet na. sa njaboot ak sa njaboot. léegi kàddu yi du ëpp. kàddu yi du bari. kàddu yi du bari. ndax
lawoon lawoon fawoon fawoon nawoon rek ñëwoon waaw loolu del si waat lawoon fawoon lawoon fawoon wasalaam wasalaam jërë ngeen jëfati waaw dékk leen nag te parce que ngeen bëgg mu fekk ni leen te bala ñu fi jël si waat déwén kenn ku ne taxaw ci kaw ku loo xam ne yaakaar naa ne dana si taxaw barke sëñ Cheikh nga barke sëñ Mbacke barke Cheikh Ibrahima Khalil tëj nañ armeel ñuy suul nit ngir ñàkk a déggoo tëj nañ jumaa ngir ñàkk a déggoo tëj nañ sax hôpital ngir ñàkk a déggoo tëj nañ kër ngir ñàkk a déggoo loolu nag a tax bala ñu lii def dara ñii ay kilifaam danañ ñemmeeku ba lépp dañoo bëgg ba ànd ak jàmm ba buñ ko commencé bu yàlla defee ñu dem ba di ko jullee ñu ñëwaat ñu lépp ànd ak jàmm di leer di lu rafet di lu xéewal xam nañ ne sax nag ñu wut loolu moo xam ne waaye mbir moo amee teewaayu bu la yàlla jiitalee ngay dox ci mbir yu mel nii bala ngay def dara dafa war a leer toujours dama koy def ab sëy dañuy indi nit xale bu jigéen bi dama koy xam xale bu góor bi dama koy xam waaye bala ñoo fa sëy bi dama naan leen ana mbokk yi ñu ne ñi ngi nii te xam naa ci xaj sax la ca mbokk yi xam ku jigéen ki amut ku mu waxal ba baatam raw ku góor ki amut lu ëpp li ñu wax ci lislaam ñu ne ma déedéet ma soog a may parce que loolu lislaam da koo laaj mooy lii du mbir moo xamante ni daa am jafe-jafe wala dara desee ne waaye nag nemmeeku ba ñëpp yëpp ñu déggoo moom laa ci jublu moo tax ma ne ko demal woon nit ñi ñu ñëw fekke ko ba bu ëllëgee bu dul dara ku fi jógee ñu ne la sëñ ba def nga mën a nettali ak la sëñ ba wax lii moo tax ma wóolu leen ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax a baax kon nag Ibrahima kon kan moo ciy tontu ci. dañoo laaj ñu wax. war nañoo wax. ñaanal sëñ bi waaw déglu am na koy wax. leen na yow ba pare masawu leen coono ñaan yàlla mu fay leen yiw li ma ci xalaat rek mooy guy yi waaye amul benn njàngat lii rek mooy sama njàngat waaye amul beneen njàngat ndax sama kër a ngi nii waaye kër bu ca jumaayee ne 6 si grik waaye xam nga ne kooku kontaan na kooku amul wérante fii mu ne kay mu ñàkk a sotti mbaa mu ñàkk am mooy mbir mi ak lii ma tawat waaye du leen leen tàll ñu ñaan tàll bismillah yàlla na àgg ak jàmm te yàlla mi validé jumaa yi fam koy validé mu validé ji andi bi daraja yi yonent bi alayhi salaam men di julli taxawal jox tibal joxe ci baat yat xaaral da nga yëgal te baax na ci baatal ci baat xam naa xool wuyu ma tournel
xool jugal baal leen ma tuuti rek ma woon leen. si maa ne maay kay waa fi ñu ma voilà. def na de naa xaw a gaaw déet wala nga def attan naa ko bisimilah ma teg tegal bisimilah tegal bisimilah Ibrahima ab fer am na benn fer rek ba ñetti fer benn ak benn andi beneen féete woon suuf la. ku baax gi maa ngi jéglu lii boo gisee ma tibb ñeenti tibb yi. sama def ci. bi ma ci sëñ bu mag bi jaaroon bi muy dem tukkeem bi Gànnaar. demoon na Taïba Ndiaye jaaroon na Taïba Ndiaye. waaw sama ci waaw ci diggante bi waaw. ka sëñ Tuubaa googu. waaw. ba suñ seex say ñun suñ sooy bu di teg xeer bi. nii ma la defal noonu laa defal. waaw kon leer na bi ma tegee mu ne ma tolante ko ba muy ñett. ba muy ñett muy ñeent kon nag jërëjëf. waaw fàttali waaw baax na jërëjëf waaw góor jërëjëf. kon boo ñëwee di ko fi def. waaw suñ borom dimbale ma ba fekk. waaw nga defaat ko xol bu sëdd. jërëjëf jërëjëf yàlla nga fekk yeneen ak yeneen. waaw suñ Saliou. moo yebaloon suñ seex say. dëgg la suñ sooy. waaw mu di ko teg sa xeer. mu fay teg xeer. macha allah. ma ànd ak sama njaay. nekk yàlla njaay. macha allah. waaw jërëjëf. jërëjëf dama ko tibal. nii ku baax gi de noonu laa ko defal. jërëjëf waaw benn bi doy na benn bi doy na. benn joxal ko benn bi kon nag yàlla nañu yàlla dimbali. kon ñu am yool ci lii lépp. waaye suñ borom tànk yeeg jëf yeeg xool beeg gis beeg yëpp rek borom def jërëjëf sant nañ ñëpp gërëm ñëpp.